mbokku Sénégal Mbacke borom baax dikk na ngir jàppalanteeg yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbacke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbacke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fan mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fan mën a nekk ci réew mi kon mbokk yi tey dañoo fas yéene dikk ak yéen partage ak yéen benn secret bu am solo secret boo xam ne secret bu am solo la ci jàppandal ay mbir képp koo xam ne da ngay faral di lijjanti dara muy jafe fexeel ba def secret bi képp koo xam ne da nga doon liggéey ba si yàgg liggéey bi mel ne doxatut fexeel ba def secret bi képp koo xam ne da nga bëgg dara te loolu nuru lu xaw a jafe fexeel ba def secret bi incha allah. xanaa bala ñuy gën a yaata rek dañ lay wax yow mi nga xam ne da ngay gan ci pass bi boo abonné gut ci chaîne bi nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew dañuy def seet dañuy def listixaar à distance boo jokkoo ak ñun ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer nañ incha allah kon mbokk yi xanaa dañuy fas yéene dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey waa secret bi nasrun min allahi wa fatahun qaribun wa basirin muminin moom ngay bindi 1111 nga koy bind saafara nasrun min allahi wa fatahun qaribun wa basirin muminin nga bind ko 1111 saafara muy junni ak téeméer ak fukk ak benn boo ko bindee saafara ba pare nga fexe ba saafara si nga wut sungufu waswasuur ak sungufu bura wérngal ak sunguf bi ñuy wax fuuf xam naa ñu bare xam nañ ko nga boole ko wut ñetti parfum safaraan misk ak maa verde nga wut ñetti parfum yooyu nga boole ko ak saafara si fexe ba di ko jëfandikoo ñaari bis yi bis bu njëkk bi mooy altine bis bi nga xam ne moom moo mbokku Sénégal Mbacke borom baax dikk na ngir jàppalanteeg yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbacke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbacke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee ci lu jëm ci wàllu ndomba moom sëriñ bi di ci yëngatu moom Mbacke borom baax ndomb yu am solo la leen di jox yu yéeme lool nga xam ne ku ko takk ku ne doo faatu mukk si ndox mbokk yi loolu lu am solo la jaaro bayra yi nag ak ubbeeku moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbali ndax loolee rek la mëne lu jëm ci wàllu jaaro bayre nga xam ne ci jonn yàlla tey jilee dañu ko yittewoo ak ubbeeku ku ne bëgg ngaa ubbeeku ci sa bërëbu liggéeyukaay ak àdduna ba wër sa ganasi la sëy li muy tas bëri ne te kër yi yëngu loola ci lu jëm ci wàllu boole jëkkër ak jabar wàllu nopp sëriñ bi moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbali ci anam gu mu gën a amee solo wàllu tukki nag moo ma ci doy yéen ñu bëgg wàllu këyit te mu jafe yéen ñu nekk biti réew te am këyit jafe leen itam Mbacke borom baax mii moo ma ci doy gaaw leen gaaw jokkoog moom adresse am benn rek la mi ngi ca Touba Mbacke woo leen ko ci 77 684 28 28 wala ci 77 668 28
28 bu dee ci wàllu Gambia gaaw leen gaaw jokkoo ak moom ci plus 220 238 16 26 ak Mbàkke borom baax mi seen coono jeex na.